salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi soog yi bari na lool ñi ciy ñàkk seen bakkan it bari na lool ñu leen di ñaanal sun borom xaar leen àjjana waaye yow mi di ma seetaan bu fekkee ba nga xam nan ngay def ba sun borom musal la ci soog yooyu da ngay seetaan vidéo yi ba mu jeex tàkk waaye balay loolu mbokk mi ñoo ngi lay ñaan bu fekkee abonné go woon nga abonné te it nga sam vidéo bi mën nga ko it partager ngir yeneen i jullit man cee jariñu. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Seexuna. waa sëñ Xaadim. dama la nga ne ci yoon de foo jëm nii. waaw damaa nekk ci yoon yi kay ma fi am benn yoon bu ma bett léegi xam naa damaa bëgg a ñëw dem nii sax ndax ñi ma war a àndal fi mu ne man dong la ñu xaar. da ngaa bëgg a dem foo jëm nii waa soriwul rek. waa sori na nag ndax daan xam naa nga doole ñu ñaan bu baax rek bu ko defee yàlla te ñu ci yoonu jàmm. yow kay mënu naa ñàkk ñaanal moom yàlla sori nii ak jamono ji nga xam ne soog yi ni mu bare ku jug daanaka dafa eggoo saxal daal. alhamdulilah kon yow moom boo ñu ñaanalee rek suñu xel dara daal bu baax incha allah. waaye lu war a jox sama ñaan bopp de ñaan ku baax kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la lay jox li mu digle woon ci kuy dem te bëgg ak jàmm te nag ci alxuraan lañ koy teg ndax su ma nee yonent bi kat du yonent bi moo ko wax waaye sunu borom subhanahu wa taala moo ko digloon yonenteem bu ñu wax Sayyidina Nuux moo waxoon ko jamono yi nga xam ne yàlla daa wàcce woon lañuy wax tuufaan muy xeeti mbënd boo xam ne ñu inondation boo xam ne adduna bépp la faagaloon ba mu des ñi nga xam ne ñooy gën ca gaal googee waaye nag suñu borom waxu ko rek duggal ci gaal gi yaag sa ñooñ ngir mucc déedéet doo jox ay tegtal jox ko ay baat mu wax ko ci la jaar ci dogalu bi yàlla ak sababam ba mucc kon naa la jox baat yooyu nga wax ko ndax boo ko waxee day incha allah rabbi da nga ak jàmm kon nag àgg toog moo wax la bari nga jàpp ko suñu Xaadim jàppal bu baax bari suñu borom dafa wax ci alxuraan ñu wax Sayyidina Nuux la ko waxoon ab yonente la woon ni ñu ko waxee woon léegi ne ko boo yéeg ci gaal gi waaye nag moom dong tax ko jóg nag képp ku yéeg ci dara moo xam gaal la wala oto la wala xeet train la wala lu mu mën a doon rek ci yéegukaay avion lu mu mën a doon rek xeeti warukaay yi yëpp loo ci yéeg na nga wax bismillahi mujreha wa mursaha inna rabbi la ghafurur rahim bismillahi mujreha wa mursaha inna rabbi la ghafurur rahim te it boo demee ba nga xam ne toog nga ba jekk nga wax rabbi anzilni munzalam mubaraka wa anta xayrul munzilin rabbi anzilni munzalam mubaraka wa anta xayrul munzilin ñaar ay doo dong la yomb na lool li muy tekk rek mooy boo mënut ci alxuraan xëy na nga ñaan nga jëm ko wax rek ci maanaama ci wax lam ñu nga dégg alxuraan nag wala su ko soppi waaye nag xëy na bu fekkee tële nga ko boo waxee maanaam ci wolof ba làkk ba nga dégg suñu borom mën na la ko defal boo dangay wax ni sama borom maa ngi duggee ci lii may war ci turu yàlla mi nga xam ne lii may war ci lay dawe ci lay taxawee sama borom ku bari jéggal la ku bari yërmande la ku bari lu muy jéggale la waaye ku bari lu muy yërëme la bi topp sama borom nag ma wàcce ci wàcc kay bu barkeel ndax yow yaay ki nga xam ne koo ganal rek nga neex waa ndax xayru munzilin ma doon la ci nag loo xam ne Sëriñ Bachiru mu Sëriñ Tuubaa it nee nañu moo ko waxoon ne ku ko wax nga ak jàmm te mooy bismil muhaymini mujreha bi qudratihi subhanahu wa huwa mursaha ala mahali subula salaami bi idnillahi salikatan tabarakallahu fi xallin wa murtaxali fallahu yaklauna fiha wa yaasimuha min almaatibi fi sahrin wa fi jabali kon nag suñu Xaadim jëlal ñaan gi nga defal ko sa bopp te it dana leer na boo ko defee say boo sa xol sedd boo neexee sax nga nelaw ba ak jàmm waaye dara lu lay gàllankoor moom incha allah rabbi du am ci yoon wi incha allah. loolu day waxuma la tey rek waaye même bu ëllëgee lépp lu may dugg muy ato wala mata jakarta ak lu mën a doon dinaa ko waxee nii nga ma ko waxee ngir yàlla man maa musal kon ñëw tamit mbokk bi defal ne man ngir yàlla man laa musal ci accident yu bari yi jërë ngeen jëf.